mbokk yi daara ji TV Mboro seen moomeelu bopp dee leen ñu bàyyi xel ci sunuy jumtukaay YouTube WhatsApp TikTok mbokk yi dee leen ñu bàyyi xel ci sunuy programme rawatina yow mi nga xam ni danga bëgg gindeeku ci diine nee naa la topp na ci sunuy jumtukaay YouTube WhatsApp TikTok Telegram daara ji TV Mboro daal mooy seen moomeelu bopp bàyyi leen ko xel. bismillaahi ko am borom Tuuba looy waxati nan takku jublu borom bi dellu koy santati alhamdulillaahi nan sant yàlla bu baax moom mi nu booleeg borom أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم mbokki ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara te nuyoo boobu ak siyaar bi ñu ngi ciy jiital xalifa général de Mouride Sëriñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye noonu la ñuy def di ko ñaanal Cheikh Abdou Salam Jenn sunu sëriñ di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye noonu la ñuy def di ko ñaanal njabootu lislaam gépp mbokk yi ginnaaw ba nu sante yàlla julli ci yonent bu tedd ba alayhi salaatu wassalaam di am mbégte bu baax a baax ci jàkkaarloo waat ak yéen ci sunu site bii di daara ji TV Mboro ci jéggalu ci géej gi ndax wërul xam naa saa sunu bu nu sañoon saa su ne dañuy jàkkaarloo ak yéen saa su ne ci sunu site bii di daara ji TV Mboro waaye xam naa ni di ko jéggalu bu baax rek kon mbokk yi ginnaaw ba nu sante yàlla ci bi nu génnee ci màggaluk Tuuba yàlla defaat ñu jëm ci xew-xew muy gàmmu di guddi yonente bi alayhi salaatu wassalaam nga xam ni day guddi gu màgg goo xamante si ni Cheikhul Khadim wax nañu nanu ca war a def kon ñoo ngi ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu yegg ci jàmm mbokk yi ginnaaw loolu nag ñu bëgg a dikk ak yéen ci waxtaan ci fàttali sunu bopp waaye di leen fàttali waaye di fàttali képp koo xam ni nangu nañu fàttaliku ko kon dañoo bëgg a waxtaan ak yéen ci waxtaan wu ndaw ci téere bii di Tasawudu Sixaar ñu jël ci bunt bu mujj bi nga xam ni Seexul Xadim day wax ni baabun fil ihsaan mu nekk bunt boo xam ni buntu rafetal la waaye nag mi ngi ko tënkeel ndaw ñi kon mën naa ni bunt boobu mi ngi jëm ci ndaw ñi kon ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax ndax ndaw dafa nekk loo xam ni dafa am solo loolu ci islaam ndax ndaw mooy màgg dooni mag ndax ndaw la lislaam gën a soxla kon ki nga xam ne dafa toll ci ak ndaw war naa xintewoo ba bi mu nekk ndaw mu jiima sax ci li nga xam ne moom la sunu borom digle waaye wattandiku li nga xam ne sunu borom da koo tere ba kerek muy nekk mag ndax loo doonul sax ndaw moom boo màggee bëgg koo doon dina jafe lool kon Seexul Xadim dafa wax ni ihsaanukum yaa ayyuha sibyaanu liman lahul arwaax wala abdaanu neen yéen ndaw ñi maa ngi leen di dénk ngeen rafetal waaye rafetal ci seen digganteeg seen boroom waaye rafetal ci seen digganteeg seen moroom mu ni dénk naa leen ngeen rafetal ci seen digganteeg seen boroom mi nga xam ni moo moom seeni ruux waaye moo moom seeni yaram mu ni an tahbudullaha ka annahum maha tarawnahu fatabihu ma sharaa Seexul Xadim nee na yéen ndaw ñi na ngeen di jaamu yàlla bu ngeen di jaamu yàlla na ngeen mel ni yéen a ngi jàkkaarloog sunu borom di ko jaamu
kon ki nga xam ne day jaamu yàlla war naa bàyyi xel sunu borom mi nga xam ni moom lay jaamu ba jaamu gi nga xam ne moom lay jaamu sunu borom subhaanahu wa taala mu jim koo rafetal ba bañ cee def leen loo xam ne luy ñaaw la. mu ni innam takunu xar raaytumu foo yura kulla faraaxi boo nee na ndem nekku leen sax di gis yàlla xam nga fa lu dan la boo jaamu yàlla nay mel ni yaa ngi gis yàlla ngir nga rafetal sa jaamu yàlla. waaye fii mun la innam takunu xar raaytumu foo yura kulla faraaxi boo nee na ndem nekku leen sax di gis yàlla waaye nee na jàpp leen ni moom yàlla mi ngi leen di gis. ci misaal rek ma bàyyi jox la ci misaal comme exemple kilifa gi nga xam ni koo wegle ci àddina bu la doon defloo dara ci àddina ni nga koy bàyyee xel def gim la koy defloo ni nga koy bàyyee xel ba waggar loola kon yow boo jaamu yàlla war ngaa bàyyi xel sunu borom mi nga xam ni moom sa yaram ni mu ko waxee ni liman lahul arwaax wala abdaanu kon sunu borom mi nga xamante si nii moo la sàkk kon war nga koy bàyyi xel donte jàppoo ni sunu borom yaa ngi koy gis waaye jàppal ni moom sunu borom mi ngi lay gis ba noppi tëjaa teg boole la ak ñaari malaaka boole la ak malaaka moo xam ni mooy bind sa jëf ju baax boole la ak malaaka moo xam ni mooy bind sa jëf ju bon. waaye mu ci mu ni in taxsidul maratibal xaliya fastaxmilu bi haasihil wasiya nee na ndem jublu ngeen daraja yu kawe ya mooy daraja yu kawe exemple ngay julli wala ngay jaam yàlla lu mën a doon daraja yu kawe daal Seexul Xadim nee na bu ngeen ci jubloo ba koy def nee na kaay ma dénk leen waaw mu ne la bu ngeen demee ba jublu daraja yu kawe ya na ngeen jëfandikoo sama dénkaan mi nga ne ko waa Seexul Xadim loo nuy dénk mu ne aleykum bil xilmi wal xayaayi wa sukri wal ixlaasi wa saxaayi mbokk yi bayit woo rek buñ ci defoon waxtaan rek day mat sëkk ndax dani dénk naa leen ngeen am xam-xam xam nga sun borom subhaanahu wa taala sax dafa wax ni bala ngeen maa jaamu na ngeen ma xam ba noppi doog maa jaamu kon li tax mu andi ne aleykum bil xilmi kon dangay am xam-xam ba noppi doog a jaamu sunu borom ak lépp loo xam ni yaa ngi koy def ci mbiri waxuma la sax mbiri àddina yii ngi nga xam ni lu mel ni ngay liggéey ci gouvernement bi bala ñu laa jël day fekk nga am xam-xam ba doog caa mën a liggéey kon yow itam bala ngaa jaamu sa borom gëstul sa borom ba xam ko li sunu borom ni lii laa bëgg ku ko def ci biirug julli nga fexe ba xam loola doog a jaamu sunu borom ndax xam-xam moom munta ñàkk ci jaam bi kon nan ci gën a bàyyi xel bu baax a baax. mu tegale ci ne wal xayaay ak kersa nag du question ni comme niñ ko jàppee nii rek jàpp ni man instant yi dama am kersa ruski déedéet loolu du kersa mooy am kersa yi def la bon ci sa digganteeg sa borom comme tey exemple nga ne man kat wax dëgg yàlla am naa kersa yi def lu bon ngir sama digganteeg sama borom ndax suñu borom mi ngi lay gis te boole na la ak ñaari malaaka yoo xam ñu ngi lay bind bu lu lool sax ñaari malaaka yi nga xam ni ñoom la suñu borom booleel ñuy bind sa ay jëf ju baax ak sa jëf ju bon kon war ngaa am kersa sax di jëf ju bon ñu koy bind. beneen bi war nga am kersa ci sa digganteeg ñi nga dëkkal sax di def ab safaan kon loolu nekk lu am solo ba ci topp mooy wa sukri kon na ngeen di sant yàlla tey sant mi def kon sant yàlla ci sun borom bu la defalee xéwal na nga ko ci sant bu baax a baax nit ki sax bu la defalee xéwal da nga koy sant ndax yàlla sun borom subhaanahu wa taala bu la nit ki defalee xéwal yàlla sun borom moo namm xéwal ga jaaree ca nit ka waaye loolu yàllaa la ko defal kon da nga ciy sant yàlla waaye sant ca mbindeef mi nga xam ni moo la ko defal ndax sunu borom subhaanahu wa taala noonu lay doxalee àddina lépp ci ay sabab la koy jaarale ba mu yegsi ci yow. ba ca topp mooy wal ixlaas yi kon nañu sellal suñuy jëf ndaxte waxoon na leen ne leen na ngeen di wattandiku ngistal kon safaanub sellal jëf mooy lan mooy ngistal kon ngistal nañu koy wattandiku kon jëf joo mën di def moo xam muy julli moo xam muy natt asaka moo xam muy woor moo xam lu mu mën a doon rek kon loola boo koy def rek na nga bàyyi xel ci sellal ko ndax jëf lum bari te ànduluk ak sell na la wóor ni jëf jooja du baax kon jëf boo koy def day ànd ak sell boo àndee ak sell ci la ko suñu borom di nangul jëf ji lu mu bari te àndut ak sell nga jëf tuuti mu ànd ak sell moo gënal suñu borom subhanahu wa taala ba ci topp mooy wa saxaay ak tabe nag bari na lool nag waaye ni ma koy waxee rek daanaka nit ñi moom jàpp nañ ni tabe moom mooy booy génnee sa alal di ko may ngir nit ñee tax nga ko def déedéet sa alal ji nga xam ne suñu borom jox na la ko wala sa xam-xam bi nga xam ne suñu borom jox na la ko
danga cee war a tabe ndax Sëñ Tuubaa wax na ko ci Maxaalixul Niraan ni képp koo xam ne am nga xam-xam ci sa xam-xam boobu nga nay ci nee na ëllëg di nga dajeeg mbugaluk sunu borom waaye képp koo xam ne am nga alal sa alal ji nga nay ci ëllëg di nga dajeeg mbugaluk sunu borom ndax sunu borom ni mu tëralee àddina bi mooy dafa jox ñi ñu am jox ñi ñu ñàkk waaye ñin jox ñu am ñooñu buñ jëloon li leen sunu borom jox ci ñi nga xam ne doo ñàkk boobaa àdduna day jag kon na ngay bàyyi xel di tabe ci sa alal waxu la nag nga am alal jékki-jékki rek bàyyi ba gis nit ñi rek nga jël alal ji di ko maye loolu alal ji boo ci tabee ba noppi da nga koy nëbb dina la ko wax sax di nga ci noppi dina la ko andil muy bay du ci def muy wa sumti wal xilmi la da taxallumi wa sabri wal waraahi wa tafaxumi kon na ngay noppi wa sumti ndax Seex Xadim da ko wax ci nax ju xadal xaaj ni isturil ayba mastataxta bi sumti inna fi sumti raxatal li samooti mu ne na ngay suturaal say xayib ci noppi say xayib na nga koy suturaal ci noppi boo bëggee nit ñi itam di la suturaal yow say xayib kon na ngay maandu ci xayibi nit ñi bu ko defee nit ñi ñoom it di maandu say xayib ndax waj xali sumta inna xayita jawaaba ruba xawli jawaabu fi sakko Sëriñ Tuubaa nee na noppi nooflaay da cee nekk am nooflaay bu rëy rëy dafa nekk ci noppi kon na ngay faral di noppi loo xam ni sa yoon nekku ca nga maandu ca boo dee jël alalit di ko jox nit ki jox ko rek ngir yàlla tax te bañ a dem naan kii maa ko jox nangam ak nangam loolu amul solo ndax jëf ji boo ko defee ba noppi wut ci ngir nit ñi gis la ci wala nga wax ko te ba nga koy wax jubluwoo ci lenn lu dul ngir nit ñi boobaa jëf jooju ëllëg yow mal xiyam boo demee ca sunu borom loolu lay wax danaa la comme que nit ñi taxoon nga koy def kon demal nit ñi fay la ndax borom xam-xam yi dana wax ni wax bu baaxoon a baax ba mel ni xaalis nee na noppi da koo gën a gën ba mel ni wurus xam ngeen ni wurus moo gën xaalis kon noppi am nooflaay bu rëy a rëy mi ngi ci ba ca topp mooy wal xilmi ak lewet kon na ngay lewet ndax Seex Xaadim bi mu koy wax ci Maxaalixul Niraan mi ngi ni bam lay limal ay jikko yoo xam ne si ni war nga koo yor ci mala yi ba mu lim naa xaj ak gayndeek da caa boole muus ndax juróom-benn yooyu yam doon lim ni juróom-benn jikko yi war nga koo yor ci jëlee ko ci mala yi yow mi sàkku xam-xam boobu dalaa wax ni wal xilmi ak lewet war ngay lewet comme ni muus lewetee ndax nee na muus ni mu lewetee bu nekkee ci kër gi danga koy seen muy bëreek xale yi di jàpp fee dóor fee du leen def dara ndax moom lam soxla mooy lan mooy bu nu añee ba noppi lay des ca bool ba ñu jox ko moo tax muus dafa lewet moo tax mu mën a nekk ak nit ñi kon yooyu itam boo nekkee ak nit ñi na ngay lewet bañ a nekk koo xam ni ku weex nga ndax boo nekkee koo xam ne ku weex nga nit ñi duñ la ñeme te yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dafa bëgg jaam bi nekk koo xam ne ku lewet la mën a maslaa ak nit ñi mën a ànd ak nit ñi waaye boo xawee naqari deret rek wala nga mel neen rek nit ñi duñ la ñeme te loolu baaxul ba ca topp mooy was sabri xam nga dala xam ne la wal xilmi la da taxalumi dana lewet sax ba fa ngay saakoo xam-xam nang fa lewet comme ni mu ko indee woon ci Maxaalixul Niraan ba ca topp mooy was sabri ak muñ ndax inna allaha ma sabirina yàlla nee na man ànd na maak way muñi kon nag muñ ci bu la sunu borom subhanahu wa taala tegee bànneex comme nam ko doon waxee ca Masaalikul Jinaan wacaalu waxaan wa fii comme nam ko waxee ca Masaalikul Jinaan rek na ngay muñ ci balaa ak musiba ak naqar ak tiis lépp loo xam ne suñu borom teg na la ko rek na nga ciy muñ ba ci sax yëmu ci dan la jaamu yàlla gi nga xam ni da nga koy jaamu yàlla nee na nga koy muñ di ko nëbb jaamu yàlla gi nga xam ne da nga koy jaamu yàlla nee na nga koy muñ di ko nëbb ndax nee na boo ko dee muñ di ko nëbb suñu borom dina la ci fay 300 daraja te loolu lu am solo la kon na ngay muñ ci xéewal waaye na ngay muñ ci naqar waaye na ngay muñ ci tiis ak lépp loo xam ne suñu borom teg na la ko rek na nga ciy muñ ndax yàlla suñu borom nee na inna laa ma sabirina man yàlla ko ànd na maag way muñi te yàlla nag ñu mu àndal ñu nekk kon ñooña ñoo jara àndal muy inna laa ma sabirina kon fexeel ba lépp loo xam ne yaa ngi koy def daal na nga ciy muñ ba ci topp mooy wal warax wa tafaxum mu ni na ngay sàmm nag mooy sàmm ci sa digganteeg sa borom waaye sàmm ci sa digganteeg say morom fexe ba doo def lenn loo xamante si nii lu ñaaw la ci sa digganteeg sa borom waaye fexe ba doo def lenn loo xamante si nii moom it lu ñaaw la ci sa digganteeg say morom waaye wa tafaxum te ngay dégg-dégglu mooy dégg-dégglu nag mooy nga fexe ba képp ko xam ne kuy wax lu baax la nga fexe ko dégg fexe caa jariñoo mu teg ci ni wajtaxidu fi taxati rahmaani xaysu takunuuna bila xurwaani nee na
na ngeen farlu ci topp yàlla mi nga xam ni mooy aji yërëme ji yàlla rek moo jara topp. kon Cheikh Khadim doon andil ni wattaxidu fi taati rahmaani haysu takununa bila xudwaani yàlla mi nga xam ne mooy aji yërëme ji kon na ngeen topp yàlla moom ndax yàlla ku ko topp kat mu jëmale la ca àjjanaam ja moo tax mu ne haysu takununa bila xudwaani waaye nag na ngeen di wattandiku di noonoo. mu teg ci ne laa tuksiril kalaama wa ruqaada wattani bu maa yujubul fasaada. Cheikh Khadim nee na bul bëril wax ju bari comme li ma la doon wax kon ci noppi nee na la wax bul koy baril. kon wax ju bari mën naa gàllankoor nit ci lu baree bari kon nit ki fu mu nekk bu muy baril ay wax ndax ni ko boroom xam-xam waxee rek wax bu baaxoon a baax ba mel ni xaalis noppi gënee na ko comme ni wurus. sunu jamono ji danga koy gis dangay seen koo xam ne dañ koy invité ci télé yi mu nekk di wax a wax ba wax loo xam ne waru koo wax bu ko defee nag ñu woo ko yoon woolu ko bu ko yoon wooloo mu naan maa ngi jéggul ba ma koy wax nii laa ko jàppe woon waa ndax yow ba nga koy wax est ce que bàyyi woon nga xel ni ëllëg dinañ la woo te yow bi nga koy wax te leer na li ngay wax du dëgg est ce que bàyyi nga xel ni yow mii ëllëg su ma lii may wax nii su ma toogee ca kanamu suñu borom dinaa ko waxaat. ñu ci bari alal moo leen di waxloo wala leneen waaye loolu lépp alal moo man loo xamante si nii dara mënu ko ndax alal mën nay waxlu nit ki loo xamante si nii waru koo wax bu ko defee ñu woo ko ca nag mu dem naan man kat baa koy waxee ni laa ko xamee woon wala xamee ma ko woon nii. loolu nag la ci gën mooy bu dee da ngay wax loo xamante si nii li ngay wax ni xamoo ko wala xam nga ko sax boo ko waxee amul benn njariñ wala boo ko waxee yàlla boo ko waxee mën nga ci am ay bàkkaar nga noppi ca moo gën nga di ko wax ndax ni ko boroom xam-xam waxee rek noppi baax wax bu baaxoon ba mel ni xaalis noppi gënee na ko comme ni wurus ni war a xaade ak yandoor na ngeen wattandiku rek yandoor mooy nekk fii di neloo rek war a jaamu yàlla di nelaw wala war a def lu baax nekk fii di neloo rek loolu lépp na ngeen ko wattandiku. mu ni wattani bi maa yujubul fasaada mu ni na ngeen di wattandiku nag di yàq mbokk yi nag yàq alal ji nga xam ne sun borom jox na la ko nga mën ci dimbali jaami sun borom yi waaye dimbali woo ci jaami sun borom yi nga jël alal ji di koy yàq wala nga koy puukarikoo amul njariñ. alal ji nga xam ne sun borom jox na la ko bul ko yàq jël ko nga dimbali ci ay jaam. dangay dégg koo xam danaan man de nangam li may def rek loo xam ne lu ñàkk fulla la loo xam ni mun naa nangam li may def wax ci xaalis bari ni man moom laay nangamee bu ko defee nag boobaa loolu ak yàq lay doon ndax mënoon na koo jël dimbalee ko jaamu sun borom yi. mu ni wattari boo min haysu kuntum riya wal kibri wal hiqdi wa talibu diya mu ni na ngeen di wattandiku ngistal. kon bopp daj dëpp gaangoog li ma la doon wax muy yàlla sun borom subhanahu wa taala bu la dimbalee ngay def yenn ci ay jaamu yàlla moo xam jaamu yàlla gu mën a doon rek boobaa bul ci nekk naan danga cay ngistal ndax ngistal goo xam ne boo ko defee sun borom subhanahu wa taala jëf jang ca def sun borom subhanahu wa taala dala cay bindal ni la lii nga def nit ñee taxoon nga ko doon def kon lii nga def man duma la ci fay kon loolu jërul def. moo xam ngay jël sa alal di ko maye wala ngay julli yu bari te fekk booba tomb ngistal mi ngi ci rek boobaa kon jëf ji suñ borom da ko nangu ndax ngistal moom mooy boppu daj dëpp gi. mu ni wal kibri wal hiqdi wa talibu diya mu na ngeen di wattandiku rëy ndax rëy yàlla suñ borom dafa wax ne man maa ko jagoo te ku ko xëccoog man ma diri la yóbbu la sawara waaye nag wa talibu diya kon na ngeen di sàkku ak leer. mu ne aleykum bi sidqi wa tawakkuli wa bi tawadduyi wa xasril amali mu ne dénk naa leen na ngeen dëggu na ngeen nekk ay nit ñu dëggu mel ni Abubakar Siddiq na ngeen nekk nit ñu dëggu nit ñoo xam ne da ngeen di wakkiirlu ca seen borom waaye nit ñoo xam ne da ngeen di toroxlu nit ñoo xam ne da ngeen di gàttal mébét bañ di guddal ay mébét ndax comme ni mu ko waxee rek guddali mébét moom day indi yeneen ak yeneen ndaxte yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu joxee kee dara yow amoo loolu fekk yow dangaa gudd ay mébét boobaa ngay xalaat li nga xam ne suñu borom defal na la ko kee nga bëgg a am loolu mën na laa yóbbu ci baneenu safaan kon loolu nan koy wattandiku bu baax a baax. mu ne aleykum bi kasratil aadaabi fa innaha jaalibatu sawaabi mu ni maa ngi leen di dénk na ngeen di am ay teggin aleykum dénk naa bi kasratil aadaabi ci baril ay teggin na ngeen di baril ay teggin fa innaha jaalibatu sawaabi ndax bari teggin kat dina bijji nit ki dina bijji ab yool ngir jox ko nit ki
kon na ngeen di baril ay teggin ci seen digganteeg seen borom ndax ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci nax jo xadaay xaaji rek ma andi bayit bu noppi fa kasratul xilmi bi xayri aada bi jaalibatan ilal aza wa taxa bi mu ni fa kasratul xilmi xam-xam boo ko amoon lépp luy ñuul ci téere yi nga xam ko ba noppi amoo ay teggin nee na boobaa ilal aza wa taxa bi dalay bijj jëmale la ci ay coona rek te Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni teggin ba teggin jeex génnul ñett yi mooy nga yërëm képp koo xam ne moo la mag nga def ko ni sa baay ak sa yaay képp koo xam ni yaa ko mag nga def ko ni sa rak képp koo xam ni dangaa yem ak moom nee na nga def ko ni sa bopp loolu boo ko defee rek àdduna jàkk kon ay teggin mi ngi noonu ndax nit ki boo xamoon luy ñuul ci téere yi ba noppi àndoo ceeg ay teggin nee na loolu du la jëriñ dara ni ko suñu waxoon ca fee rek ca maxaali xon naraan boo sàkk woon xam-xam luy ñuul nga xam ko waaye bi nga sàkkoo xam-xam nu jëfewoo ko nee na yaag mbaam mu sa fi téere yéen a yam ndax day dem ba ci àll ba rek mu xalan ko koog moom kon lépp loo xam ni da nga koo sàkku boo noppee da nga cee am jëf ju rafet kon mbokk yi xam naa ni dañuy daggandi foofu émission bi bu ko defee incha allah rabbi bu nu dikkaatee ñu daal di yeggalewaat beneen pàcc bu des xam naa nag di leen wax ci ay téere yoo xamante si ni sëriñ Mouhamadou Lamine Diène ibnu Cheikh Abdou Salam Diène moo ko taalif bi nag mu nekk téere boo xam ne muy Masaalikul Jinaan nga xam ni Masaalikul Jinaan bi li muy rëy sëriñ Mouhamadou Lamine Diène da koo jëlaat wayaat ko par wolof la ko wayaat moom da koo jëlaat wayaat ko par bayit boo xam ne Sëriñ Tuubaa wayaat na ko ci xaraab rek da koo jëlaat daal di koy wayaat ci wolof nga xam ne dem na ba téere bi jeex nga xam ni képp koo xam ni jàng Masaalikul Jinaan dina la arrangé waaye képp koo xam ne jàngugoo Masaalikul Jinaan téere bi moom it boo ko jëlee di nga ko mën a liir ndax téere bi dañ ko wax ci xaraab waaye bii nag dañ ko wax ci wolof boo ko tiimee rek di nga ci mën a liiral sa bopp lu baree bari ba ci yemul foofu ak am na yeneen téere def na ko lu ci mel ni Nahju Xadaayil Xaaj moom it way na ko tuddee ko Naylul Muxtaar ak Tasawudu Sixaar ak yooyu yëpp way na ko mu nekk ay téere yu am solo yoo xam ni yu mat a bàyyi xel la ndax téere bi ci naaju sax mi ngi ciy wax ni loo man di am ay teggin la ciy wax mooy li ma doon waxtaan léegi ni loo man di am boo ko amul amoo tus boo ko amee nag ñàkkatoo deesu la xas yaraki teggin fab ko jëndee yàlla ndax loo ko jëndee da nga gis njariñ la dana waral say jege ñaale tàgg la sigil la sagal la sogal la weg la mooy ngeen ji kom ci ñaari kër yi yépp mooy ngeen ji tedd nga te moo jar soppu te moo di wàccaayu boroom xam-xam yi mooy ngeen ji takkaay te gën ci jikko yi kon mu nekk téere bu am solo ak yeneeni téere yoo xam ni da koo daal di way kon na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax kon daal xam naa ni dama leen di jox numéro téléphone am képp ku soxla téere rek foo mën a nekk ci réew mi boo ko woowee rek dina fexe ba nga jot ci muy 77 612 58 77 76 395 62 74 70 826 31 08 kon loolu mooy numéro am foo nekk ci réew mi rek boo ko bëggee dina fexe ba nga jot ci kon mbokk yi xam naa ni lii mooy émission bi nga xam ni moom lañ leen andiloon ci sunu site bii di Daara J TV Mboro di jaajëfal mbokk yi nga xam ni ñoonu baaxoo dina bàyyi xel di ñu topp ci sunu site bii di Daara J TV Mboro ci mbooleem fànn yi moo xam ci YouTube bi moo xam ci WhatsApp bi moo xam ci TikTok bi ndax lu ci nekk rek Daara J TV Mboro mi ngi ci liggéey kon xam naa ni ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ndax amuñu seen ak fay kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax li leen wax ni wasalaamualeykum wa rahmatullah xam naa ni ba beneen yoon ñu nekkaat ci beneen émission wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi Daara J TV Mboro seen moomeelu bopp dee leen ñu bàyyi xel ci sunuy jumtukaay YouTube WhatsApp TikTok mbokk yi dee leen ñu bàyyi xel ci sunuy programme rawatina yow mi nga xam ni danga bëgg gindeeku ci diine
nee naa la topp nu ci sunuy jumtukaay YouTube WhatsApp TikTok Telegram Daara J TV Mboro daal mooy seen moomeelu bopp bàyyi leen ko xel. bismillaahi ko am borom Tuuba looy waxati nan takku jublu borom bi dellu koy santati alhamdulillaahi nan sant yàlla bu baax moom mi nu booleeg borom